ñu ngi nuyu notre grand frère Alioune Diouf ñu ngi nuyu notre frère Matar Lipandaw ñu ngi nuyu notre frère Vieux Seydou Ndiaye ñu ngi nuyu notre frère Assane Niang ñu ngi nuyu sunu jigéen Juma Sëñ Fallou ñu ngi nuyu madame Ngoné Dieng ñu ngi nuyu Assane Niang ak responsable yi fi nekk yëpp ñu ngi nuyu sunu yaay Fatou Mbouba Niang di nuyu Aïssatou Diop di nuyu le doyen de l'APR sunu mag sunu nijaay Omar Sall ñi ma lim ñi lii mooy Khombole c'est tout Khombole qui est représenté et c'est ça une coalition inclusive maanaam bàyyiwuñu kenn Khombole gépp ñoo représenté fii et c'est cette coalition là qui est là pour l'intérêt de Khombole ñu ngi nuyu le comité d'organisation bi nga xamante ni ñoom lañ joxoon ñu res organisation meeting bi vraiment liggéey bu rafet la ñu def ñu ngi nuyu population Guinaw Rail bi yépp pour cette mobilisation exceptionnelle dama ne waa Khombole le maire qui est investi muy Mamadou Lamine Gueye fait partie d'abord d'une équipe municipale dirigée par le maire Pape Mboup équipe municipale bu fi def liggéey bu mucc ayib boo xamante ni rek dool doy na pour ñu falaat ñu continuer dama jëlale lu baax li muy def dama jëlale leneen ak leneen li nga xamante ni tudd nañ ko duma fi dellu si donc bu ko le président Macky Sall jiitalee képp ku intérêt Khombole tax a jóg war ngaa fàtte sa bopp xam ne c'est l'avenir de Khombole qui est en jeu. Cette coalition est la coalition de la jeunesse. Cette coalition est la coalition de l'espoir. Cette coalition est la coalition de l'avenir de Khombole. Président Macky Sall et son gouvernement defal nañu Khombole loo xamante ni dañu fang te kenn du ko jeex. kooku bu wëlbati koo joxaat ñu un ministre de l'intérieur qui n'est pas n'importe quel ministre. di un digne fils de Khombole kooku desalatul Khombole dara il est temps que Khombole xam li ñu bëgg il est temps waa Khombole xam fan lañ jëmale Khombole ànd ak doomi Khombole yi nga xamante ni intérêt Khombole rek moo leen tax a jóg mais pas seen intérêt bopp ñooñu tey ñoo nekk ci coalition bii on a une chance buñ ko ratee tey jii équipe bi bu toogaatee ci Khombole ëllëg président mën nañu jàppale loo xamante ni dina romb suñu njot dama jëlale notre frère Antoine Diome qui est un digne fils de Khombole qui l'est et qui le restera pour toujours bu nekk ministre bu bañ a nekk ministre li ko war ci Khombole dina ko def ba ilaa yawmi diin mais position bi Antoine nekk comme ministre de l'intérieur doon war a xam ne ñun c'est une chance pour Khombole ñu sagal suñu bopp sagal ko sagal président Macky Sall bi romb Sénégal gépp ñëw indil ñu ko fii bu leen kenn gëmloo ay éléphant blanc bu leen kenn bëgg a gëmloo ne Khombole mën na ko yóbbu ci asamaan si te mënta jëmale ko ñoom fenn dama bëgg nag ngeen xam ne Guinaw Rail li mu wane nii dal na xel te lii mooy dëgg lii mooy fula nit da ngay xam li sa intérêt nekk nga di ko dox Khombole dañ koy takk comme basak jox ko Macky Sall ndax moo ko mérito du ñu tay la suñu dëkk di ko jox ñoo xamante ni kenn xamul lu leen tax a jóg kenn xamul fu ñu jëm la victoire de Benno Bokk Yaakaar à Khombole est assurée cette coalition Benno Bokk dalal leen seen xel yéen waa Guinaw Rail yéen waa Nganjool dalal seen xel yéen waa Ngay dalal leen seen xel ñee bu ma leen jàppee année dinañ dal leneen lu dul génn année di campagne feneen
lu leen doy sëkk ils ne sortiront pas de année pour dem ci beneen quartier bi maa leen ko wax te dinaa leen duma ñoom ñëpp yóbbu leen retraite politique. bu leen kenn gëmloo gox yu bees on ne fait pas du neuf avec du vieux. Xombol bu bees mi ngi ci xale yu ndaw yi donc nanu àndandoo voté le soir du 23 janvier la liste Benno Bokk Yaakaar jiital Mamadou Lamine Gueye ñu àndi jëmale Xombol ca kanam wa salaam. Merci beaucoup. Et ñu tàccoo ko bu baax a baax a baax.